ci njiital président de la république son excellence monsieur Macky Sall ministère bi saytu wérgu yaramu askan wi ak wàllu ndimbalante ci biir Sénégal ànd ak ONG Mercy Ships ñoo fas yéene amal tànneef bu njëkk jëmale ko ci askan wi ngir xool ñan lañu mën a yebal ci bateau hôpital Africa Mercy ñu faju te duñu fay dara. xew-xew boobu ñu ngi ko fas yéene amal ci diwaanu Ndakaaru benn fan jàpp fukki fan ci weeru août ñu di ko def nag ci centre yii ma leen di limal. Nabil Choucair ci Patte d'Oie, Cheikh Ahmadou Bamba ci ex-PMI bu Médina, Gaspard Camara, Philippe Maguilène Senghor bu Yoff, Wakhinane Nimzatt Guédiawaye, Baye Talla Diop ex Dominique Pikine, Khadimou Rassoul Sicap Mbao, Kër Massar, Yëmbal, Diamniadio, hôpital Géej bu Tëngéej. suñ ca paree nag lañ koy càmbaraat seetaat nag bu baax ñi nga xam ne ñoom la seen feebar laaj ñu opéré leen ci bateau hôpital Africa Mercy ñooñu rek la mbir mi soxal.